jërë ngeen jëf mbokki àddina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki Tiwaawan bis bu rëy boobu nga xamante ni mooy am ci Tiwaawan bu Seydil Hadji Malick Sy di journée daara ji bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi di bis boo xamante ni tabaarakallahu bisu ñaan la waaye bisu xam-xam la mbokk yi nag tey ma toog ci ak ki nga xamante ni mooy oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Sakho waaye tamit tabaarakallahu maa ngi ci toog ci sama càmmoñ ak oustaz Yoro Gueye waaye tabaarakallahu maa ngi ci ànd tamit ak oustaz Moussa Mbaye mbokk yi di bis boo xamante ni at mu jot bu ngeen ci ñëwee xam ni bisu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji la bisu xam-xam la bisu ñi mu jàngal ñëpp ñoo ànd ñëw fii tey ngir delloo njukkal buy ca mboy mboy ga muy Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi duñu guddal dañuy jox kàddu ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sakho mu dugal ñu ci programme ba naka lay tëddee aouzu billahi samil alim min shaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam ala ashrafil xalq sayidina muhammadin nabil amin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaara mu jugee fii ci daara Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bi nga xam ne suñu kilifa Cheikh El Hadji Malick Maodo Sow moom la yàlla dogal Serigne Mansour teg ko ci loxoom di yëkkati kàddu googu nag ci ndigalam waaye ndigalam loo xam ne mi ngi soqeekoo ci ndigalu kilifaam ndigalu sëriñam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bu sëriñ moom Mansour si borom daara ji radiallahu taala anhu waaye mu soqeekoo ci moom it dem ba ci ndigalu xalifa bi sëriñ Babacar si Mansour di ñaanal yàlla yàlla yokk ko wér ak mboolem ay rakkam jotaay bii nag jotaay bu ñu miin la comme ni ko maam ndox waxee muy waajal journée daara ji nag buñ ko waxee ku nekk xam na ne bis la boo xam ne mi ngi bëgg a am ay jeexantal ci Sénégal ak lu ko wër ndax yàgg nañ ko fee taxawal def ko fi defati ko fi ngir delloo si njukkal ci ki nga xamante ne moo sos daara ji di sëñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye ngir feesalit liggéey bi nga xamante ne kii nga xam ne dénk na ko daara ji mu Cheikh El Hadji Malick Maodo Sow mi ngi koy ànd ak njaboot gi di ko liggéey ngir xam-xam gën a am jëmm gën a am taar comme niñ ko miinee fii ci Tiwaawan bis ba nag incha allah comme niñ ko baaxoo defee janvier lay doon muy tolloog le 10 janvier di samedi incha allah di tàmbali à partir de 9h bëgg nañu 9h rek bu soobee yàlla ñu mën a démarrer programme bi ndax lañ fa war a am ci ay activité bokk na ca gannaaw bu ñu tàmbalee programme bi danañ fa indi jukki xale yi nga xam ne danañu ngi jàngee ci daara ji ñu jàng alquran waaye tamit danañ fa présenté ay xale yi nga xam ne mokkal nañu alquran def ko ci seen dënn muy mokkal gu wér danañ leen fa présenté ñu am lu ñu jàng ngir wane ko seen bis seen mokkal alquran bu ñu noppee nag ñu jox leen seeni diplôme bu ñu demee ci deuxième phase bi incha allah dana am ay kàddu yu fa jóg kàddu autorités yi kàddu kilifa yi waaye bu ñu noppee nag danañ am thème bu am solo boo xam ne war nañ ko faa développé muy thème boo xam ne day jëm ci alkatatibul qur'an yi wa binaul insan al mithali al Cheikh Mouhamadul Mansour namuzajan bu ñu delsoo ci thème bi dañuy fàttalil daaray alquran yi na ban rôle la am ak ban jeexantal la am ci former nit koo xam ne day nekk modèle ndax ku nekk xam ne daara centre de formation la comme ni mu nekkee école bu ñuy jàngee nekkul ne rek dañ fay jàng dem ñibbi waaye dañ fay jàngee waaye en même temps dañ fay tàggatee doomu aadama nit nag li koy tàggat daara def caa taxaw ci point yu baree yoo xam ne incha allahu danañ ko développé ci bis boobu ñu jël si ki nga xamante nag mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mooy exemple parce que sëñ Mansour si borom daara yi ku nekk xam na ni mu dundee ak ni ko yàlla def ak ni mu mel noonu nag lépp daara moo ko def ci moom ndax produit daara la daara moo liggéey ci moom loolu lépp kon daara ni mu def ba génne ku mel ni sëñ Mansour si borom daara yi di ko def di génne ñu mel ni ki moom wala ñu ko nuru kon jaadu nañu taxawaat xool ban rôle la daara di jouer ci société bi looloo waral ñu indi thème boobu waaye moo waral it ñu jël sëriñ Mansour comme exemple ki nga xam ne moo ko war a waxtaanee nag di ku ñu miin ci daara ndax bu ñu waxee daara jox ko ku ñu tuddee al oustaz al Cheikh Mouhamadou Daawa Diop bi nga xam ne mi ngi nekk fii ci Mboro di njaboot ci suñu wayjur El Hadji Malick Diop radiallahu taala anhu kooku ku ko wax rek yaakaar naa tudd thème bi li ñuy wax mooy delloo nañu bàttaloo ca ndaa la ndax ki nga xam ne moom lañ ko jox ku ko mérito la waaye ku ñu am yaakaar gu mat 100% ba 1000% ne thème bi thème am dëgg-dëgg la ndax ku dund daara la ku xam daara la ku yor daara la kuy taxaw daara la waaye boroom xam-xam bu mag la boo xam ne ñu ko xam bari na waaye ñi ko umpale bari na bis boobu nag bokk na ci bis yi nga xam ne ñu ko umpale war nañ koo xam ña ko xamoon danañ gën a dollee ko xam ko incha allahu taala bu ñu noppee ci thème bi incha allah ñu jox suñu kilifa suñu wayjur suñu sëriñ
alxaaji Malick di sëriñ Mam Malick si bu Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour mi nga xam ne moo fi wuutu ay magam mën a toog ci jotaay bi waxtaan ak njaboot gi joxe kàddu yi nga xamante ne ay kilifaam di yóbbante nañ ko waaye joxe waale kàddoom gi nga xamante ne en tant que njaboot ci Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour en tant que responsable fa tabarakallahu moom it dina fa yëkkati kàddu joxe kàddu yi xam-xam ñaanal ñu su ko defee ñu daal di yëkkati jotaay ba beneen yoon lii daal mooy programme bi di ci woo ñëpp nag képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci le 10 janvier incha allah waaye programme bi dañ ko accompagner ak programme bu am solo mooy xadaratu juma bi ci vendredi bi ku nekk xam ne ku ne xadaratu juma vendredi ngay wax buñ ne suba le programme bi muy vendredi danañ fa amal xadaratu juma bu mag a mag a mag comme niñ ko baaxoowee def xadara boobu nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi yaa ngi ci Tiwaawoon nekk li ko wër ñi ngi ñaan nga fekkee si xadaratu juma bi fii ci quartier Fogni ci daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ci Sëriñ Seydi Hadji Malick Maodo Sow nga fekkee si xadara bi à partir de 17h danañu lal mbalaan mi fas yéene koo xadara mu nekk xadara bu mag a mag kuy ñëw niñ ko baaxee xam ci xadara yi sol lu weex ñu àndandoo ko ñun ñëpp incha allah mën a def xadara bu yàllawe xadara boo xamante ne suñu xol dana ci dundee ci leer ndax leer xol leeru koy dundal yal na yàlla defal ñu tawfiix incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu comme ni ko alxaaji Cheikh Tidiane Sakho waxee léegi-léegi fa tabarakallahu ànd ko ki yéen ñëpp mooy bés bi nga xam ne moom la ñuy waajal mooy le 10 janvier di bésu daara ji nga xam ni mooy daara si Mouhamadou Mansour borom daara ji waaye nag bés boobu nañu si woo nag mboolem autorité administrative bi nekk biir Tivaouane yëpp nag jiital ji ki nga xam ne fa tabarakallahu moo Demba Diop si mi nga xam ne moom monsieur le maire Tivaouane waaye di ci woo alxaaji Diagne si Mbeng fa tabarakallahu bu TBF waaye di ci woo Abdoulaye Ndiaye Ngalgu di ci woo nag Adja Zeyna Bëgg Touré conseil départemental bi di ko woo di woo képp koo xam ne yaa ngi ci biir Tivaouane yëpp monsieur préfet fàttewuñu ko fa tabarakallahu waaye nag ñi ngi ci woo nag ku dégg daar nag xam ne nag ñu ngi woo suñu ndey daayira yi ji doon Adja Ndeye Fatou Kébé fa tabarakallahu mooy présidente ndeyu daara yi di ko ci woo waaye nag fàttewuñu ñi nga xam ne fa tabaar mooy daayira nag bi Tivaouane yëpp nag waaw képp ku nekk ci biir commune beeg département yi di ay daara ñu ngi la woo ci bés bi nga xam ne mooy bés alquranu karim di amee fii nag ci daara Sëñ Mouhamadou Mansour borom daa ji alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi dégg ngeen sama bokk yooyu Cheikh Ahmed Tidiane Sakho ak oustaz Moussa Mbaye tabarakallahu dégg ngeen woote yu rëy yooyu nga xamante ni moom la ñu woote le 10 janvier fii ci Fogni ci daara Seydi Mouhamadou Mansour te oustaz Maodo Sow nekk fi waaye mbokk yi nag bis bi dafa rëy ndax li tax mu rëy mooy dañ koo delloo ay nit yi daara muy kan mooy alhaaji Malick Sow bu meewaan tabarakallahu ci parrain yi moom mooy parrain bi waaye mbokk yi dañ ciy rendre hommage nag ki nga xamante ni mooy imam alhaaji Malick Cissé tabarakallahu di ñaan yàlla yal na yàlla yeesal yërmandeem ci barke yonent bi waaye mbokk yi fàttewu nag sunu yaay daara yi Adja ay dëggay bi ci koñ bi ak sunu yeneen yaay daara yi nekk ci koñ bi yëpp ak maire yi nekk ci quartier bi ñu ngi leen ciy woo tabarakallahu di woo képp kuy julit ci bis boobu ndax xam ne bis la boo xam boo ci ñëwee loo ci ñaan yàlla nangu ko mbokk yi xam ngeen nu ñuy def dañuy jox ki nga xamante ni tabarakallahu mooy oustaz Yoro Gueye mu ñaanal ñu def ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh gannaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dégg kàddu yu mag yooyu ñu dégg bon commencé na ko si bismillah ñaan yàlla yeggale ko alhamdulillah kàddu yi du doon du kàddu sant bu ko defee bon ñu jàng faatee salaatu faatee tëjee ko ñaan yàlla andil ñi bis bi si jàmm mu jàll si jàmm yàlla def si tawfiix illaahi wasalaamualeykum wa rahmatullah Yeah.